dañuy wéyande ak yéen xam Thierno jot na maam Thierno Birahim mi ngi gane àdduna bisub alxames ci 1863 junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett foofee ca Poroxaan ñaan gi sëriñ bi doon ñaan ngir soxna Faati indi gan gu góor tax na bi maam Thierno ganisee àddina ci alxames jooje fa Poroxaan waxtu wi sëriñ bi déggee ak yuuxu te mu fekkoon ko muy jàng alxuraan sëriñ bi daa daw dugg ca néeg soxna Faati Isa njëkkante gan gi ak sëriñ Mor Anta Sali ñu tasee fa bi sëriñ bi xamee ni góor la soxna Faati am nee nañu dafa wax alhamdulilah ca kaw ñëpp di ko dégg ngir mbégte mu àndaloon ci la sëriñ Mor daal di ndokkeel sëriñ bi ci gan gi ñëw bis ba mu gënee àdduna daal di tàkku la Cheikh Bamba xam ne am na lam doon sàkku fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo fa Mbàkke Bàlla bi di ñëw daan wéy ak yéen ci ndokkeel bi sëriñ Mor Anta Sali ndokkeel sëriñ bi ci gan gi ñëw inshallah xam Thierno jot na màggal Daaru Muxti le 19 tombeek samedi bii nu dëgmal continuez abonné aimer partager